أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، مشاهدون الكرام والمشاهدات المستمعون والمستمعات في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi, soppe yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoom lañu bokkal jotaay bi muy azatis yi, di ci jiital imam Souleymane Cissé mi doon jàng léegi alxuraan yu neex yooyu nga xam ne namoon nañ ko lool tabaarakalla. bu commencé jàng rek yaram yi daal di daw, neex na, am na solo. yal na yàlla dëgëral la, dëgëral mboolem jullit yi bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee di nuyu nekk mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu wala nga ñuy seetaan
ci site internet bi wala ci télé canal bi moo xam ku ñuy déglu la it ci groupe bi YouTube groupe bi WhatsApp bi ñi nekk ci biir réew mi aleykum salaam ak ñi nekk ci bitim réew sous-région beeg diaspora bi yépp ku sori daal ak ku jege ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ne moom lañu dugg alhamdulillah dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim yal nañu yàlla may nu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te bañ a manqué de lépp luñ ci jaamu yàlla moo xam koor gi la moo xam julli yi la moo xam jàng yi la moo xam saraxe yi la moo xam bépp yiw bu ñu ngi ko ci jéem mu néew mu bari yal nañu ko yàlla nangul te su ko nangoo yal na ko ful te su ko fulee yal na ko dottiwaat ci suñu kaw ñu jëriñoo ko àddina jëriñoo ko àllaaxira loolu lu yomb yàlla la mbokk yi ñëwaat nañu ak yéen ci seen tafsirul Qur'an boobu ba léegi ñoo ngi ci kaamil bi matagut yal nañ ko mottali ay yoon yu bari bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni tey nag ñu ngi war a commencer ci suuratu Safi moom lañu war a commencer incha allah ci bopp bi yow mi nga xam ne yaa may topp moom nekk saar bi madaniya la fi qawlil jamii borom xam-xam yi ne nañu saar bi Madina la wàcc am na fukki aaya ak ñeent ubbeeku saar bi nag dafa am lu ci borom xam-xam yi jàngale ku mel ni abi salamata jële na ci abdullahi ibnu salaam mu wax ne lan na ci mbooloo ci ci saaba yi dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun de dañoo bëggoon nga wax ñu jëf joo xam ne moo gënal yàlla su ko defee rek ñu nekk ca waaye ibnu abbas radiyallahu anhu moom dafa cité daf ne abdullahi ibnu rawaxata moo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu ne ko rek dama bëggoon daal nga laajal ma sa boroom jan jëf moo ko gën a neex ci jëf yi su ko defee ma nekk ca loola yàlla daal di wàccee nekk aaye boo xam ne dafay jàngale ci jihaar waaye mu mel ni rek loola da leen a gënalut ñu dëdd ko ñu dummoyu ko mu wàccee matal kóllëre waaye ba tey rek mu mel ni nu dëddu loolu aleykum salaam
ci la door a wàccee nag ne sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard mu ne sabaha sellal na ak sabbaalam lillahi ñeel yàlla maa fi samawati li nekk ci asamaani juróom-ñaar wa maa fil ardi ak li ci suuf wa huwa yàlla al azizu mooy ki not ci nguuram al hakimu mooy ki xarale ci jëf-jëfam door leena tontu nekk comme dañu waxoon ne yàlla wàcceel leen jan jëf moo gënal yàlla ñu nekk ca yàlla wàcceel leen fonk mbokk ak fonk kóllëre ñu dëddu loola mu sos leen jihaar mu wàccee dem jihaat ci yoonu yàlla xam nga loolu ñàkk ak bakkan la xam naa yaakaaroon na yàlla fay wàccee lu leen neex te du wàccee li ko neex moom yàlla ñu daal di dëddu yàlla nag ne yaa ayyuhal lazina amanu yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm yàlla lima lu tax taquluuna ngeen di wax maa laa tafaaluuna loo xam ne du ngeen ko def a looloy gëm yàlla gi mooy di wax lu ngeen dul def déedéet kon lii bu ko yàlla waxee képp kuy jullit rek dugg nga ci biir kon ñi xam ne jullit daal du def ñaar yi du fen du wor ndax ñaar yi bu mu ci doon rek wax li nga defut jullit du fen wax la ay wax ju tooy xet fekk lam la wax dara amu ci waaye julliti du wor wax la soo defee nangam ma def nangam wala kaañ def na nangam wala bu nangam jotee ñu defandoor nangam après moom mu rocceeku ca basit wicc nag loolu baaxut jullit du ko def gis ngeen aw nit a ngi nii ñoo ko defoon ba tax yàlla addu ci ngir bañ gim ko bañ moom yàlla bam ci addoo it nag mu réyal ko lool métit lu ko lool mu ne li ma taquluun lu tax ngeen di wax maa laa tafaluuna loo xam ne du ngeen ko def xam nga di wax ak nit ki te yow li ngay wax wóor na la ne yow da nga koy nax li ngay wax doo ko def yow da nga koy wor moom mu jël yaakaaram ak yéeneem ak xalaatam ak taam yëpp dépassé ko ci seen waxtaan ba pare nag mu dem nag taxaw di xaar yàlla ne loolu day kabura rëy na maxtan dim sànj am sànj la bu doon nit la nga di mer waaye merum yàlla nag dafa xëjul ci doomu aadama yi moo tax nga ne kabura rëy na maxtan di am sànj indallahi fa yàlla kon gis ngeen ndekete gaa yi war saa su ne buñ ko sañoon a wax dañ naan ñi ngay merloo yàlla fam toog ñi ngi déranger de laa ilaha illallah yàlla ne kabura lu rëy na maxtan di am sànja indallahi fa yàlla an taqulu ba ngeen yi wax maa laa tafaluuna loo xam ne du ngeen ko def loolu lu rëy la ci yàlla nañ ko moytandu kon wax loo dul def loolu baaxul ba tax yàlla addu ci yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gi nga xamee ne guddi googu la doon def isra wal mi'raj ne bi mu demee ba ci asamaanu ñetteel gis na aw nit ñoo xam ne dañuy bocc ci seen tuñ yi ba mu ubbeeku tege ci seen dënn yi ñu génnee seen lammiñ yi xëcc ko ba lammiñ yi bucceeku ba génn ñi di ci séndal safara di ko lakk ñu di ko lakk comme noonu lakkatu yàpp bi di lakkee yàpp nga xam ne tàkk-tàkkal bi rek mooy ñëw dana fexe ba def ci grillage ba tàkk-tàkkal bi rek mooy ñëw
ñuy lakkee noonu nag seen làmmiñ yi yonent bi daal ne Jibril man haulaai ya aqi ya Jibril mu ne ñi ñooy ñan yow sama frère yow Jibril Jibril na ko ñii mooy ñi nga xam ne dañu daan wax lu ñu dul def dañ daan wax luñ dul def moo tax bu ko sa làmmiñ gaawee bu ko sa làmmiñ gaawee ba nga tëb wax loo xam ne naruloo ko baaxul bu ko sam xel réyee ba ngay xalaat naa ko wax nangam rek après ma génn ci déedéet booba nga ci dugg nag faf génnoo ci de inna allaha wér na ne yàlla yuhibbu mooy ka dana fay allazina gaa yi nga xam ne nag yu xaatiluuna ñu ngay xeex danañu xeex fi sabilihi ci yoona wa moom yàlla mi ngi xam le ne lii ma leen sant te mooy dem jihaar day ñi koy def moom danaa leen fay ñi woote nag danaa sartal ci yéen li ma gën a bëgg te defuñu ko ñooñu samam sànjaa ngi ànd ak ñoom waaye ñi day moom inna allah ay wér na ne yàlla yuhibbu dana fay allazina gaa yi nga xam ne yu xaatiluuna ñi ngay xeex fi sabilillahi ci yoon yàlla saffan mbir mu ñu way sàppe nag di way sàppe nag gaa yi buñ daan xeex dañ daan def ak sàppe ay sàppe la ñuy def ay ran daal di taxaw nag sësaloo su ko defee kenn du arrière kenn du daw kenn du génn sàppe si lu dul sart aajatul insaan moo la dab xëy na mu génn dem jëf ko ñëwaat imaama bind leesa yónnee la ko am lu mu lay wax wala soxla sos not na lool taxawaayu sàppe bi bu dul lii duñu arrière duñu daw amuñu benn xalaat lu dul dal ci kaw noon yi ba yàlla may leen ndam mbaa ba kenn yi demal jànn xam nga loolu nag wakiirlu piir moo koy man ku wakiirlu ci yàlla piir moo koy def ku wakiirlu du ko def te gaañi déedéet lu gënal yàlla mu ne dem guerre te ñëpp xam ne dem guerre moom ñëwaat mën na am bañ a ñëwaat mën na am loolu ku wakiirlu wut ci borom bi du ko def moo tax mu ne nag ña ngay xeex yàlla dana leen fay ñooñu nga xam ne dañuy def sàppe ka annahum ba mel ni ñoom sax bu teenu sàppe sa dëgër ga muy dëgër na muy tappalooyee bunyaanun ab tabax la ñi mel ni tabax ñi mel ni miir bu taxaw marsuusun di lu ñu rankale miir bu ñu rankale mooy miir bu ñu tabax rek taxale ko yàlla ne ñii moom danaa leen fay li ma leen dig waaye bi yàlla wàccee ay jihaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaral leen ko ñi doon wooteel loola daal di dëddu bi ñu dëddoo nag leneen nekk ci seen xel yàlla ne dañoo nar a mel ni niti Muusaa ya rek dañoo nar a mel ni niti Muusaa ya Muusaa day woowoon na aw nitam ba sonn mu dem ci ak ñoom ba mu'jiza ju ne ñu laaj ko ko waaye bu ko andee rek ñu ëlbatiku dëdduwaat dem nañ ba fay benn jigéen am na ñu wax sax ne xaaru naa ko fayoon ma génne woon limba ndax lam leen laajoon bari na mu bàyyi ba Muusaa nekk ci digg jàkka ji di waare muy waare bu tàng ñëpp a ngi toog des del muy waxtaan jigéen ji dafa ëmb ba diis mu ñëw toog ci biir mbooloo mi dal di muuru ndeke dañ koo fay Muusaa di waare ba yàgg rek ndaw si jóg taxaw yëkkati loxoom yonti yàlla Muusaa na tekk mu ne ko loo xam ne ci suñ mbir mi yow Muusaa sa waaraati wuri wi yëpp li ngay wax gëmuloo ko ndax dunduloo ko yaa ngi woo nit ñi ci lee di def lële
mu ne ko lu xew mu ne ko loo xam ci suñ mbir mi daal di jël loxo bi teg ci biir bi seet mbir man mu ne ko ah yaa ma ëmbal di yaa ma ëmbal doom jaa ngi nii diis na ba léegi mu juddu léegi nag waxu doo dara ci lu ci jëm ba léegi moo tax ma fekk la ci biir mbooloo mi nag tey xanaa di nga wax lu xew rek jàkk ji riir gaa ñi tàcconte seen loxo yi ñi taf seen gémmiñ yi coow li na kur ci biir jàkk ji waaw sëriñ bi moom ndekete lii lay def waaw moom mi ngi woote bi yonente moom ndeke nangam ak sàngam coow li na kur ndeysaan Jibril yàlla yónni ko mu ñëw ne cëpp ci wetu Moussa mu di ko gis te ñoom gisuñu ko mu ne ko sa borom nee na balaa mbooloo mi di fi jógee setalal sa bopp balaa mbooloo mi di tas setalal sa bopp moo tax boo jàngee histoire dafa am yoo xam ne fam xewee rek foofu ngoy dindee soo bàyyi ba mu tas rek indil nga sa bopp loo xam ne dootu setati wolof nee na kat yow la fu mu àgg wala boog moom la fu mu àgg du man àggu fa moo tax Jibril na ko setalal sa bopp balaa mbooloo mi di tas mu ne ko nu may def mu ne ko wax loolu liir bi ci biiru yaay ji Moussa ne mbooloo mi déglu leen waaw may leen ma sànni ci kaddu ñu daal di wax mu daal na soxna si ñëwal fii ci digg mbooloo mi nga taxaw soxna si ñëw ci digg mbooloo mi mu taxaw Moussa daal di ne yow xale bi nga xam ne yow lañu ëmb ci biiru yaayam yow laa bëgg nga wax ma may dégg ak mbooloo mi di dégg kan moo la jur kuy sa baay rek xale bi daal di jori wax ca kaw ci biir bi wax ca kaw ñëpp di dégg mu ne man diwa ma jur mooy sama baay sama yaay ji diw la doon caaxaan ak ba mu ëmb ma ci moo ma jur te moom xam na ne diwa ma jur te diw moomu xam na ne moo ma jur ndax wax nañ ci ba dëppoo ba mi ngi def li ko war waaye diw ak diw ñoom ñoo kompaloo fay ko moom nangam ngir mu ñëw ci diggu mbooloo mi wax ne yaa ma jur allahu akbar yàlla mën a setal looloo tax nag Moussa daal di wax nag ne gaa yi lu tax ngeen may lor rek lor gu métti gii ngeen di ma teg saa su ne te yéen xam ngeen ne man yonente yàlla la wala alquran di wax nag ne ñii yàlla wàccee ci ñoom jihaar nañ ko bañ a weddi ba far mel ni niti Moussa ñooñu ñumu mu ne wayis fàttalikul xaala ba waxee Moussa yonte yàlla Moussa li xawmi ñel nitam ñi ne yaa xawmi yéen samaw nit li ma lu tax tu'zuuna nii ngeen may lor waqad ta'lamuuna te xam ngeen ne waaw xat gi sax xatuk taxqiq la waaw waqad ca dëgg te ca dëgg ta'lamuuna xam ngeen ne annii naka man Moussa rasulullahi yonent yàlla laa ilaykum bu jëm ci yéen lu tax ngeen may lor kon tax ngeen may lor xam nga manu doomu aadama ak coxor ak doomu aadama bañ ak doomu aadama àgg ci ne mu dem ba xam ne lii dëgg la mu bañ nag léegi nit ñi gëm ne dëgg la waaw lii dëgg la waaye mu bañ nit ñi xam ni mu xamee moom ne dëgg la nit ñi xamee ko noonu wala mu bëgg lii xam na ne dëgg la waaye bu ko kenn gëm boo kenn topp na ko ñëpp sabantal manu doomu aadama ak coxoram ak mañeelam pexem yu bari àgg na ba mu di ko poussé ci lool Moussa na ni yéen xam ngeen ne man yonent yàlla la bu yàlla yónni ci seen biir kon lu tax ngeen may lor gu métti gi waaye taxul nu gëm ko ku nar a sànko kenn mënu ko gindi falamma saaqu
bañu jéngee nag bañu jéngee dëddu ak gëm yàlla léegi moom dañoo jéng rek seen jéngu bopp waaye xam nañ li xew looloo waral rek asaqallahu yàlla it jéngal seen xol yi ba dootuñu def lu baax asaqallahu yàlla jéngal qulubuhum seeni xol wallahu yàlla la yahdi du gindi alqawma nit ñi alfasiqiina ña di way génn ak topp mu ne ko kon dëgër loolu yow Muhammad ci sa nit ñi beneen kuréel la ngi nii it mën nga dëgërloo ci ñoom ginnaaw bi nga dëgërloo loolu ma la nettali ci niti Muusaa yi kii di ñëw di Isa la dëgër lool ay waxam wa is fàttalikul xaala ba waxee Isa yonte Yàlla Isa nu Mariama doomu Mariama ja ne yaa bani Israila yéen banu Israil inni naka man day rasulullahi yonente Yàlla laa ilaykum bu jëm na ci yéen musaddiqan muy dëggal nekk lima bayna yadayya li nekk ci sama kanam mooy li may yore te mooy injil wala boog li ma fekk mina tawraat ci tawraat it mu di ko dëggal kon lima bayna yadayya li nekk ci sama kanam mina tawraat yi laala moom tawraat la mu ne kon dama andi ab téere muy injil waaye ma ñëw di dëggal tawraat ji nga xam ne moom laa fi fekk wa mubashiran may bégalit bi rasulin ab yonente boo xam ne yaati dana ñëw min baadi ci sama gannaaw dana ñëw min baadi sama ginnaaw ismu aw turam day ahmad lay tudd loolay problème bi nag gaañ xam nga ku bañ du ñàkku lay bim ñëwee andi tur wi ne ahmad lay tudd moom mu ñëw tudd muhammad ñu ne du lii la ñu Isa waxoon du lii la ñu waxoon te xam nga ahmad moom ismu àllaam la rek waaw ahmad ismu àllaam la rek manqulun min as-sifati gaa yi jàng grammaire waaw manqulun min as-sifati la min fi'lin waaw la min fi'lin fa tilka sifatu af'alu lati turiduha waaw loo ci na moom mu ne af'ala tafdil maanaam at tafdilu turidu biha at tafdil fa maana ahmadu xam nga al amiduna la waaw ar rusulu kulluhum amiduna allah waaw ar rusulu kulluhum amiduna allah yonent yëpp dañuy sant yàlla waaw wal anbiyaawu salawatullahi alayhim kulluhum amiduna allah yonent yëpp dañuy sant yàlla waaw wa nabiyuna nekk sallallahu alayhi wa sallam ahmaduhum ay aksaruhum amdan loolu mooy wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen dàq sant yàlla moo tax ñu tuddee ko ahmad waaw ahmadu andi alif joojunte tëggal ko mu nekk af'ala tafdil waaye nag sifa la waaw maanaam manqulun min as-sifati rek dégg nga kon looloo tax mu tëggal ko loolu mu ne turam nekk ismu turam nekk ahmadu mooy ka dàq sant borom bi te ahmadu boobu du rek yont yàlla Isa moo ko njëkk a tuddee kay yont yàlla Musa tuddee woon na yonent bi ahmad yàlla sax moo ko njëkk a tuddee ndax bi yont yàlla Musa gisee ay teraanga yu rëy
yu bari indi woon nañ ko fi mu ngéeju lool jot ci yàlla xamal ko ne ko lii ñi ko moom tilka ummatu ahmad xanaa bon yàlla tuddee na ko fa ahmad mu ne ko lii xeetu ahmad moo ko moom ca la Musaa ñaane woon ñaanam gu réy ga ne allahumma ijalni min ummati ahmad yàlla nga ma boole ci xeetu yonent bi xeetu muhammad kon gis nga tuddee woon nañ ko ahmad bu yàgg waaye bi mu ñëwee ci ñii rek ñoom ñu daal di bëgg bañ boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ismi fi tawraat ahidu li anni ahidu ummati anin naar mu ne sama tur ca tawraat mooy ahidu ndax sama xeet kat maa lay dox see may diggale ak ñoom ci seen digganteeg safara wa ismi fi sabuur almaahi mu ne sama tur ci sabuur nag mooy maahi waaw ndax maallahu biya ci man la yàlla faree jaamu xërëm moo tax ma tudd ca tawraat almaahi ca sabuur ma tudd fa ahidu mu ne injil maa ngi fa tudd ahmad waaw wasmi fil injil ahmadu mu ne ismi fil quran nag muhammadun rasulullahi wallazina maahu kon gis nga sallallahu alayhi wa sallam téere yëpp ko tudd wa ana ahmadu wa ana almaahi allazi yamhu llahu biya alkufra wa ana alxaasiru allazi taxsiru annaasa ala xadamaya wa ana al aqib tur yi moo ko yàlloo nee na may muhammad may ahmad may maahi mi nga xam ne ci man la yàlla faree kéeféer mu ne waaye man may alxaasiru mi nga xam ne ci man la pang jëm ëllëg nit ñëpp ñu daje jëm ci man may al aqibu moo tax mu ne yaati dina ñëw min baadi sama ginnaaw ñu ne ko wax nu mu leer ngir bu ñëwee ñu xam ku mu ne ismuhu ahmadu turam ahmad lay doon alquran ne fa lama jaahum ba mu leen dikkalee bil bayyinaati ak lay yu jub ya ànd ak lay yu bir ya qaalu ñu ne haza xolal ñu defal ko naat ñu naatal ko qaalu ñu ne haza kii de siirun jabarkat la mu biinun bu mën a jabar bu bir jabarkat bu aay la nag noonu lañ ko tuddee moo tax yow mi bëgg a baax luñ la fi tuddee rek garaawut tuddee woon nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne wa man aslamu amul ku dàq tooñ mi manif daraaj ki nga xam ne ma ngay duur ma ngay sos alallahi waral yàlla alkaziba ay nar woote moom kat yudaa ma ngay woote ilal islaam jëm ci lislaam te loolu nag gaa ñi bëri na léegi de koo xam ne mag na dajj toog di woote ci lislaam di waaraate ka waxtaan firi aaya yaaka jàngal nit ñi waaye lu ko ci arrangé wut du ko firee nam war nam tëddee ma nga lu ko ci arrangé wut rek mu sos fa lu ko neex taxaw di xool nit ñi nag bëri na loolu léegi ci jamono ji yàlla ne wallahu yàlla day laa yahdi du gindi alqawma nit ñi azzalimina ña di way tooñ seen bopp waaw kay moo tax mu ne sabal na lillahi ñeel yàlla wala boog sellal na ak sabalam lillahi ñeel yàlla maa fi samawaati li nekk ci asamaani juróom-ñaar wa maa fi l ardi ak li ci suuf wa huwa yàlla al asisu mooy ki not ci nguuram de alxakimu moo xarala ci njëfteefam yaa ayyuha allazina amanu yéen gaa yi gëm yàlla li ma lu tax taquluna ngeen di wax maa laa tafaluna loo xam ne du ngeen ko def de kabura rëy na lool maxtan dim sànj indallahi ci yàlla an taqulu ba ngeen di waxeef maa laa tafaluna loo xam ne du ngeen ko def de
inna allaha wér na ne yàlla yuhibbu dana fay allazina gaa yi nga xam ne yuxaatiluuna danañu xeex fi sabilihi ci yoonam wi de saffan mbir mu ñu way sàppe nag ka annahum ba mel ni ki ñoom bunyaanun ab tabax lañu marsuusun bari bu ñu rankale de loo teg waaw kay mu ne wa is fàttalikul qaala ba waxee Moussa yonte yàlla Moussa li qawmi ñeen nitam ñe ne yaa qawmi yéen aw nit sama li ma lu tax toosuna nii ngeen may lor waqad ta'lamuna te xam ngeen ne day anni naka man rasulullahi yonente yàlla ilaykum bu jëm na ci yéen falama saaqu ba ñu jengee nag bay weddiga dëddu weddiga asaaqa allahu yàlla jengal moom it qulubum seeni xol ba dootuñu jub wallahu yàlla day laa yaadi mooy ko du gindi laa yahdi du génni alxawma nit ñi asaalimiina ñi di way génn ak topp de laa yahdi du gindi alxawma nit ñi alfaasiqiina ñi di way génn ak topp de loo tegati waaw kay wa is qaala fàttali wa is fàttalikul qaala ba waqee isa yonti yàlla isa ibnu maryama ya bani israila yéen banu israil nii naka man de rasulullahi yonente yàlla la ilaykum bu jëm na ci yéen musaddiqan may aji dëggal li ma bayna yadayya li nekk ci sama kanam de mina tawraati laala moom tawraat la wa mubassiran te may bégal bi rasulin ci yonente boo xam ne yaati dana ñëw min baadi sama ginnaaw nu muy tudd mu ne ismu turam day ahmad lay doon santkatam yàlla lay doon falamma jaahum ba mu leen dikkee bil bayinaati ca layu bir ya qaalu ñu ne haada kii day sirun njabarkat la mubiinun bi aji bir de maanaam ku man li muy def wa man aslama yàlla tontu ne amul ku dàq tooñ mi man iftara ñeel ki nga xam ne ma ngay sos ma ngay duural alallahi waral yàlla alkasiba ay narde woote moom sax booleeg loolu yu daa ma ngay woote lal islaam yi jëm ci lislaam wallahu yàlla day laa yahdi du gindi alqawma nit ñi azzaalimiina ñi di way tooñ seen bopp de yuriduuna mbir mu ñuy namm nekk li yudfi'u ngir ñu fay noorallaahi leerug yàlla gi bi afwaahihim ci seen gémmiñ yi gis nga taal buy tàkk di jëf-jëfi boo ñëwee na danga koy fay di ko ëf ak gémmiñ nu muy def far day gën a tàkk day gën a yànj noonu la mel nag daawatul ilaahi woote bi yàlla bu mu sampal boppam képp ku taxaw bëgg koo fay wax yooye ngay wax ci sa làmmiñ di yàq ngir bëgg koo fay loolaa koy far jafal mooy matt ma far loola mooy matt mi koy xam ba tey ndax ñaar benn mooy ña ko taxawal da nga leen yokk góorgóorlu ña ko taxawal boo ne du dem commencé di wax bu dee ay nit leen dañuy yokk góorgóorlu beneen bi ci des mooy fépp foo jaar yàq fa daaw bu déwénee nga jaaraat fa bëgg yàq am na ñoo xam ne demoon nañ seeti la nga doon yàq ndax dëgg la am du dëgg te buñ demee dana am ñu fa ruus des fa demee di seeti dana am ñu fa ruus des fa boo ñëwee daaw ña nga fa fekkoon dana fekk am mbooloo mu far bokk ci li ngay wét daxwatul illaahi ngoog yonent bi woote na gaa yi taxaw jéem a fay lislaam te jéeme wuñ ko dara lu dul ci seen pexe gémmin yàlla ne man nag damay jëf man yàlla moo tax mu ne yuriduna ñu namm rek li yudfi'u ngir ñu fay nuurallaahi leeru yàlla ga bi afwaahihim ci seen gémmin yi te wallahu yàlla kat mutimmu mooy ko dana matal nuurihi leeram gi walaw kari a doonte bañ na sax loolu bañ na leer gi mat ñan ñoo ko bañ alkaafiruuna yéeféer yi walaw kari a doonte bañ na sax loolu alkaafiruuna yéeféer yi teewul yàlla dana ko mottali ndax huwa moom yàlla kat allazi mooy buur bi nga xam ne arsala yónni na rasulahu yonentaam bi bil huda ci njub moo yónni yonentaam bi jox ko ak njub wa diinil xaq mu jox ko diini ji nga xam ne mooy dëgg
mu jox ko diine ji nga xam ne muy dëgg. dégg nga loolu kon yeneen diine yi yàlla joxoon yeneen yonent yi ñu doon ko woote diine yooyu dëgg lañu waaye bi diine ji ñëwee di diine yi dëgg yàlla da koo jox yonent bi li yus'irahu ngir mu notal ko ala diini ci diine yi kulli yépp nag ngir mu not diine yépp mu féet leen kaw waaw diine yépp la mujjee féete kaw yépp la mujjee not waaw moo tax soo ko seetloo tey mooy diine ji mujjee ñëw ci àddina bi waaye moo gën a yaatu ci àddina bi moo gën a matale tey ci àddina bi yépp lislaam a ci ëpp du fii ci Sénégal rek de àddina bi yépp lislaam a ci ëpp doole li yàlla waxoon na ko li yus'irahu ngir mu notal ko ala diini ci diini kulli yépp nag walaw kariya donte bañ na lool nag al mushrikuuna bokkaalekat yi duñ ko mos a nangoo pexe mu ne jéem nañ ko ba léegi nag baxul waaw akan ñu ñoo topp aka ñu ñoo sonal def nañ ko ci wax làmmiñ ba sonn dugg nañ ci pexe yi ñu ngi ci lépp léegi fexe nañ ba danañ xeex ci diine yi ci yi ñuy xool ñun maanaam danañ ko xeexee ci suñuy bët li ñuy teg bët di ci xool moo xam télé yi la moo xam téléphone yi la moo xam internet bi fu mu ci mën di doon ci loo xam ne yaa ngi koy xool dinañ ko xeex ba di ko xeexee ci suñuy nopp waaw ñu fexe ba boo xëyee suba ba ngoon pour nga dégg lu baax dana la jafe boo xëyee suba ba ngoon di dégg safaan ba rek ñu fexe léegi ba di ko dugal sax ci say xalaat di la manipuler ñu fexe léegi ba di la xeexee sax ci li ngay lekk sax ñu di la ci xeexee kon xeex bi metti na lool waaye nag ñu dëgërloo yàlla ndax moo yàgg di jàppale ab jullitam mu tax mu ne walaw kari al mushrikuuna yaa ayyuha allazina amanu laay ji maqaatil dafa wax ne mi ngi wàcc ci Usmaan ibnu Mas'um dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko law azinta lii boo ma digaloon rek yow ki yàlla yónni ma fasee xawlata mooy soxnaam mu ne ko yow ki yàlla yónni ndax doo ma digal ma fasee sama soxna xawlata su ko defee ma daal di labbewu mooy du am soxna dootu soxla doom du soxla dara moom day féetewoo rek ca jaamu yàlla ka mu ne ko ma araamal lekk yàpp gaañ waa ji li muy woote rëy na de mu ne ko ma araamal lekk yàpp dootuma lekk ci yàpp yemu jëdi dootuma nelaw guddi abadan waaw wala anaamu bi layli abadan dootuma nelawati benn guddi mukk rek ba faw te dootuma dog bëccëg dama koy yendoo woor rek waaye yonent bi dafa mat mindaafoon yi yàlla bind yépp nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a am ak mat gis nga ki lay laaj bu manqué yow muy tontu da ngay mat waaye yow muy tontu boo manqué rek musiba am ndax gis nga loolu bu ko kat nanguloon mën naa dem ba ci biir dootu ko mën a mottali te ban musiba am bu ci génnatee rek musiba am gisoo gaa ñi ba ñëwee ci yonent yàlla Muusa ne ko léegi ñun dañoo bëgg daal nga sartal ci ñun yahudi yi dañoo bëgg nga sartal ci ñun ñu sartante ak yow yàlla seede ñu
yàlla nañu fekk si ci loolu mooy bésub samedi moom dootuñu def dara lul jaamu yàlla rek duñ nëpp jën ñoom ay nappkat lañ woon boobu donc duñ nëpp jën duñ def dara samedi daal ñun dañuy jaamu yàlla rek yàlla fekk si leen ci Moussa d'accord ci loolu yàlla fekk si leen ci na ko comme nag ñoom ñoo ci d'accord yow it d'accord nga ci yow mi seen ab yónente seede naa man yàlla yàlla daal di leen nattu nag bu samedi jotee jën yi dañuy bëri ci géej gi ba génn ci tefes gi di tëb di dal ci tefes gi def fa ay jal nag comme jëli suuf waaye buñ demee ba samedi ca guddi nga xam ne bët set war a nekk dimanche jën yëpp a aju bu dimanche duñ gis dara ci géej gi dañuy dugal gaal yi wër ba sonn duñ gis dara ba aljumaati ba fajaru samedi si rek jën yi xëppooti gaa yi naa sa gaa yi lii il faut ñu xool pexe il faut ñu xool pexe nag waaw nañ def pexe ñu ne nañ def pexe kay nañ def pexe lii moom mënut a wéy au lieu ñu delluwaat ci yonent yàlla Moussa xanaa ñu dem di laalal seen bopp seen pexe mbopp waaw te loolu dafay faral di am ba ci sa waa kër yi ñi nga yónni nga tànn ci ñaari jikko yi nga xool am na koo xam ne boo ko yónnee ne ko demal nga defal ma nangam wala nga wutal ma nangam bu génnee rek day dawal pexem boppam surtout lam doon wut bu amul rek mu commencé dawal pexem boppam wut lu ko remplacer ak lum nangam ak sangam ngir bëgg nga bëgg bañ na daal moom ñëw te doo am waaye am na koo xam ne boo ko yónnee bu demee bu amul rek day woote wala mu dellu si na la li nga ma yónnoon di amul nangam nag moo fa am loolu nag day am ñaari déggin yow yaay xool noo ko déggee mais daa am ñaari déggin waaw kii daa bëri pexe moom mën na laa defaral tey lu baax de waaye bu ëllëg boo ko waxut dara bu ëllëgee mu def safaan ba de boobaat bul mer nag ndax démb defoon na lu baax nga noppi ca démb defoon na lu baax dem la nga ko yónni amul mu andi lu gën nga ne kaay bii kay moo gën a baax sax boo liggéey bu ëndee lu gën a bon bul wax dara de kii nag dafa gàttañ lu moom dafa tënku fa gàttañ li nga ko yónni woon amul rek mu wax na la amul nangam a fa am ak nangam waaw ci xisa bu gudd boo jàngoon nañ ko ca ba yàlla bëggee xettali benn famille bu suufe woon jàngoon nañu xisa ba ci ndaw sa doon jaayloo doom ji nag wa na ko boo demee nga jaaye ko masalan boo amee 30 000 nga jaaye ko mu génn dajeeg benn góor ca marché ba wër ba sonn dajewul ak kenn ku dul kooku looy jaayee nag bi 30 000 man mën naa ci 50 000 man daal 50 000 laa ko mën a jëndee mu ne ko man nag 30 lañ ma waxoon mu ne ko kon demal mu wër ba sonn gisut kenn mu dellu si wax ko yaay ji mu ne ko ay demal nga jaay ko mu demaat gisaatut góor ga waaye mu dajewaat ak beneen góor mu ne ko man de nag bi dama koy jaay 30 laa doon wut am na ko ma fayoon 50 sax waaye boobu léegi gisuma ko mu ne ko man de mën naa ci 70 mu ne ko man nag dañ maa waxoon 30 am ko ma fay 50 ñu ne kon demal jël 50 yi sañu ma koo jaayee 70 mu wër ba sonn gisut mu wàññeeku ñibbeeti moom ne yaay ji ne ko ay demal nga jaay ko mu demaat dajeeti geneen góorati kooku fayati ko 90 ndekete yoo góor ñooñu yëpp kenn ki la muy Jibril moo koy ñëwee melol boobu xoolal njàngaleem yàlla rek ma ne suñu jaaykat yi suñ jule yi tey bu doon suñ jaaykat yi na tey koo ci joxoon a portable na ko demal jaayal ma ko 30 000 bu gisee 50 000 da koy jaay ñëw fëgg 20 000 yi ci poosam du la sax wax dara waaw am na koo xam ne moom sax moom àggut foofu ci du la wax dara ak nangam moom fee lay taxaw ci buntu ba moom kii di romb mu ne ko loo bëgg portable wala xar loo bëgg mu ne nangam mu ne ko kaay am naa bu nangam dugg ak moom ci magasin bi te borom magasin baa ngi toog prix bi 30 000 la mu jaay ko 50 000 ci kanam borom magasin bi borom portable jaay ko 50 000 jël portable bi jox ko waa ji jël 20 000 am def ci poosam jël 30 000 jox borom portable bi génnaat di xaar keneen
waaye yonent bi ku mat la sallallahu alayhi wa sallam. bi ko Usmaan ibnu Mas'ud waxee loolu yonent bi ne ko inna min sunnati an nikaahu wala ruhbaniyata fil islam. yonent bi ne ko dafa bokk ci sama sunna takk ci soxna yi. kon gis nga fase gi mu ñëkk wax ne pour mu fase xawla te dàqal na ko ne ko sama sunna nag daf cee bokk takk soxna yi ndax ak labbi wu moom amul ci lislaam la tekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg mu ne ko innama ruhbaniyatu ummati al jihaadu fi sabilillah. la tekk ba yàgg mu ne ko labbi wu ci sama xeet daal mooy ñuy xeex ci yoonu yàlla. ndeysaan mu ne ko yàpp woowu nga wax ne danga koy tere sa bopp wala tahrimu tayyibaati ma ahalallahu lakum. yu tee yi nga xam ne yàlla boo ko daganal ci yéen bu leen ko xaraamal ci seen bopp. dendil seen bopp jafe-jafe waaw dendil seen bopp jafe-jafe. ndeysaan amoon nañ benn waaye ca daara ja am ndongo la woon mu jékki-jékki rek daal di bañaloon boppam nag dute ne moom du naan café te niñ ci ndongo yi kat mu ne du naan dute si xaw mais du ko naan. ndeysaan xam naa imaam Asan kat bu ma déggoon moom xisa boobu xam na li may nettali. benn bés nag ñu woor ba ngoon rek ñu daal di koy jox café gi gone yi nag ñu defaral leen dute daal di ciy def meew mi ma nga far nag tabaarkàlla mu tëdd ci ginnaaw suñ yaayi daara rek ndeysaan naan man bañuma dara man bañuma dara man bañuma dara man bañuma dara ba ngay wéykat di wéy rek nag ba yàgg soxna si ndeysaan rahmatullahi alayha daal dina déglu leen li xew de déglu leen sama wëy yi de kon gis nga araamal sa bopp dara lu la yàlla araamalul wóorut moom li tane daal mooy boo koy bañit bul ko wax yow noppil rek ba ko waaye problème mooy nit ñi nag léegi boo na suur naa ñaari yoon rek mën na joxe daal ñaari nga ne suur naa rek ñu ne léegi moom du lekk nangam diw de ñoom ñoo la koy bañ loo ñoom ñoo la koy bañ loo bañ leen de buñ leen bañ loo lu ngeen bañut de ba leen ci ker sa yóbbu kon nangu rek ñu bañ loo ne léegi loo bañut waaw moo tax mu ne ko bu leen araamal seen bopp li nga xam ne moom la yàlla daganal ci yéen te mu teey daal dina wa min sunnati anaamu wa aqumu wa aftiru wa assumu fa man raqiba an sunnati fa laysa minni. yonent bi ne man day damay nelaw damay yeewu damay woor damay dog képp ko bañ yi ma tudd nag bokkuloo ci sama sunna te ko bokkul ci sunna yonent bi nag waaye di nga bi mu waxee loolu Usmaan ibnu Mas'ud mu daal dina kon nag yow ki yàlla yónni comme gàntal nga ma ci yooyu léegi nag dama bëgg nga wax ma ban yaxantu ban jula ban commerce ci façon yi commerce yi moom la yàlla gën a bëgg ma nekk ca loola. ma ngi indi ci boppam problème xam naa fa yaakaaroon dañ naan ko demal jaayi suukar wala jaayal ceeb wala njaayam xar day moom wala njaayam oto day nangam ak sàngam yàlla ne ko déedéet man jihaar ji man li nga xam ne mooy commerce bi ma gënal mooy nga jël sa bakken jaay ko yàlla nga jël sa bakken jaay ko yàlla inna allaha astara min al muminina anfusahum moo tax mu ne ko nekk ay ji daal di wàcc ne ko yàllaa gi lay andil njula gi gënal yàlla yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi bëgg melokaanu ku gëm yàlla hal adullukum ndax duma leen tegtal
ala tijaratin cim njaay moo xam ne tunjikum dana mu musal leen min azabin ci mbugal alimin may aji metti a njaay moomu man njaay la njaay moo xam ne boo ko jaayee sa affaire baax nga mucc ci mbugalum safara mu ne tu'minuna mooy ngeen gëm rek billahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam ba wa tujahiduna te ngeen di jihaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla loolu yëf ya nag ngeen di jihaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla jihaar nag ci yoonu yàlla bi ci yàlla njëkk a tudd mooy bi amwalikum ci seen alal yi jël seen alal joxe ko ci yoonu yàlla xam nga alal dafa takk ci xolu doomu aadama waaw alal dafa takk ci xolu doomu aadama waaw xaalis dafa mel ni bi ko yàlla biñ koy defar rek dafa mel ni moom daal dañoo coppati ci xol yi mélangé ko ci xaalis wala boog dañoo coppati ci xaalis mélangé ko ci xol yi waaye daal moom daal am na bunt si coppati mélangé ko ci matière beneen bi ñu koy defar jege nañ loolu matière waaw gis nga bu fi ñaar doon wax léegi rek bay tuddab xaalis di ko compter ñun ñu ci suñu yoon nekku tekk la ñuy def di dégloo tekk la ñuy def dégloo boo ko génne woon fii léegi pour joxe nangam bët yëpp xamal na ñu ci yow mbooloo mi yëpp bët yëpp jàkk la ñuy def ci yow moo tax suñ benn jàngalekat da daan wax ne xaalis boo fekkee ñaar ñu téye benn këyitu xaalis di ko xëccoo mu ne xoolal rek léegi nga xam ki ko moom ci kii jàppee ci 1000 francs bi kii jàpp ci 1000 francs bi kii xëcc rek moomu ko kii xëcc moom waaye ki ci topp rek bañ mu xottee ko daan saay bàyyi sama yëf waay topp ci naan bàyyi waay kooko ko moom kooko ko moom ndax du bëgg mu xottee ko waaw bu ñaari xale di ko xëccoo maa ko moom moomoo ko jox leer leen xëcc leen ngeen seddoo nga xool ki moom du xëcc de koy teb nga koy fekke rek ndax moom daal dafa mel ni rek borom maqaama nee na xaalis daal dafa mel ni rek sébbu xol yi lañ ko defaree moo tax yàlla bi muy tudd nag mu ne mu njëkk koo tudd ndax de yëkkati ko di ko joxe dafa yombut moo tax mu ne nekk jihaar ji gënal yàlla nga xam ne mooy première position mooy nga yëkkati sa alal def ko ci yoonu yàlla gaañu loolu yombul de xam nga am na ñoo xam ne boo naree jël seen alal dañ lay jaay seen bakkan waaw am na ñoo xam ne léegi boo doxoon rek dajeeg ñoom nga gis rek agresseur bu jël paaka rek teg leen ko na indi da koy jox rek dem yoonam waaye am na koo xam ne da nga koy rey door yóbbu alal ci moo tax joxe lu foor a foor la ci yàlla buñ ko xeeb joxe lu foor a foor la ci yàlla buñ ko xeeb waaw joxe bi gënal yàlla nag ñaari joxe la mooy ki nga xam ne lim am doyu ko muy coppati ci lim am di ko joxe te doyu ko de moom bu ko téewoo rek doyu ko mënu koo sax matal ay mbiram waaye mu ciy sédd yàlla boobu foor na de gaañ foor na lool ak a naqadee def boobu ak a naqadee def ak ban ak ki nga xamee ne dafa am lu bari waaye muy def lu bari loo xam ne bu ko defee rek ñëpp yéemu ci yéemut yàlla nag ndax yàllaa ko jox lim yor waaye yor lu bari di cof di joxe cof ndax su ma joxee lépp dafay jeex su ma joxee ndanga dafay jeex déedéet inna haza la risquna ma lahu min nafaad waaw ma lahu min nafaad du jeex ci yàlla mukk moo tax waxkat bi di wax ne yàlla xeebut yéemut xeebut gi mu ngi jëm ci ki nga xam ne lim yor ma doyu ko muy coppati di si joxe loolu muy joxe bu mu ko xeeb yàlla xeebu ko yéemut mooy ki yor lu bari la muy joxe tabax jàkk yaag gas forage yaag yure yooye muy def tabax daara ya loolu yéemut yàlla de ndax xam na li ne ci moom xam na lim ko jox waaw xaalis nag gaa ñi dañu wax ne awma ko lu tudd
awma ko la tudd waaw mi ngi sant moomuma ko waaw mi ngi dëkk dañ ma koo dénk waaw ba fi doon jàmbat nit tey xaal dara ba wax ko ne ko man de damaa soxla woon daa nga ne mu ne aw ma kay xaalis mi fan yi moom yoruma dara gis nga awma ko la tudd nu mu sant moomuma ko mooy nga dem dellu si bett ko muy compter xaalis mu ne ci biir wax ci la lii sax day moomuma ko dañ ma ko gis nga daal di koy dëkkale fa mu dëkk mooy dañ ma koo dénk waaw moom ci biir wax ji moom comme layaloon na la awma dana wax ci biir wax ji ba wax la ne li nga ko gis mu téye ko moom moomu moo tax mu ne ngeen wattu jaahiduna ngeen jihaar fi sabilillahi ci yoonu yàlla bi amwalikum ak seen alal wa anfusikum ak seen bopp nag seen bakken ñi am alal mën a joxe seen alal te dem baax na mooy kalaas ak Ousmane ibnu Affan gi niñ daan def ak Aboubacar geeg ñu mel ni ñoom dañ daan jël guerre lay jot ñu jël seen alal joxe ko ba bari jóg dem waaw ko daanal aaya bi woon loolu mooy ñi nga xamante ne tey gàmmu ga dafa jot wala màggal ga wala ziar ba wala leneen ñu yëkkati lañ fay jëf nit ñi di soxla di ko jëfandikoo ñu yëkkati ko joxe ko ba pare jóg dem nag waaw yëkkati la ñuy soxla la nit ñi di dundee lañ fay nangam yëkkati ko joxe ko ba pare jóg dem ndax léegi jëf ju baax mooy jihaar fi sabilillah ndax dafa yombatu la def yëkkati ko joxe ba pare jóg ànd ak mbooloo mi dem ca màggal ga ak ki nga xam ne moom amul lu mu joxe waaye mu jël bakkanam jóg dem mooy saaba yi nga xam ne daan ànd ak yonent bi yoruñu leen joxe waaye ñu ngi taxaw kum ñeel leen ak seen doom in kuntum dem nekk ngeen taalamuna di way xam su ngeen ko defee nag yaxfir dana mu jégal lakum ñeel leen dunubukum seeni bàkkaar wa yudxilukum te mu dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dana daw min tahtiha ci suuf aljanna yooyu alanhaaru caw nga yent wa masakina ak i dëkkuwaay tayyibati di way teey fii jannatin ci biir aljanna ya fii jannaati adlin ci aljanna ya adlin zalika loolu nag alfawsu mooy ak texi al azimu gay aji màgg xam naa buy ñëw ñu su commencé yaxfir lakum ndax ñu mën a laal aaya boobu bu baax yuriduna moo tax mu ne yuriduna mbir mu ñu way nam li yut feewu na ngir na fayeef noorallaahi leeru yàlla gi bi afwaayam ci seen gémmiñ wallaahu te yàlla day moom mu timmu mooy ka dana matal noorihi leeram ga defe naa mooy wars am na ñu jàng noora walaw kariya donte bañeef na loolu alkaafiruna way weddi yi de wa yàlla alazi mooy buur bi nga xam ne arsala yónni na rasulahu yonentam bil hudaa ci njub wa diinil xaqi te mooy diinu dëgg gi li yusira ngir na not ala diini yi ca diini ala diini ci diini yi kullihi yëpp walaw kare doonte bañ na lool al musrikuuna way bokkaalekat yi yaa yàlla si ne amandoo yéen gaa yi bëgg melokaanu ko gëm yàlla hal adullukum ndax duma leen tegtal ala tijaaratin cim njula maanaam cim njaay commerce moo xam ne tun jiikum dana musal leen day min asaabin ci mbugal ma alim may aji metti tu'minuuna mooy ngeen gëm billahi ci yàlla wa rasuuli gëneen tàmba wa tujaahiduuna da ngeen di jihaad fi sabilillahi ci yoonu yàlla day bi amwaalikum ak seen alal yi wa anfusikum ak seen bakken yi seen bopp zalika loolu day xayrun moo gën lakum ñeleen in kuntum nekk ngeen taalamun di way gëm de sadaqallahu azim balak rasul karim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم هب لنا عمرا طويلا ورزقا واسعا وسترا دائما وعلما نافعا ودرجة رفيعة وسية البدن وسية الأخل وطاعة الله وطاعة رسوله ودخلنا جنة بخير حساب آمين باقي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح ما أخلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم وبجاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبحرمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين